bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah donc effet bi ñu bëgg a def nii rek mu bokk ci question yi nga xam ne moo fi jot a root moom mooy nan lañ defee effet bii nii moom mooy audio spectrum par exemple audio bi daw mu am benn genre ay point yoo xamante ne day mel luy dawaale comme ak audio bi comme ni ngeen koy gisee nii ci vidéo bi xaar moo leen ko mu gën a leer. donc comme ni ngeen koy gisee nii effet boobu lañ bëgg a def donc balaa ñoo commencé vidéo bi comme niñ ko xamee woon abonné ci chaîne bi partager vidéo yi donc ñu dem direct rek pour vidéo bi bañ a gudd comme projet bi moo nekkoon nii ñu créé beneen projet ñu bàyyi xel vidéo bi nekkul ñi nga xam ne ñooy débutants yi ñi nga xam ne jot neen am tuuti xam-xam ci li nga xam ne moom mooy After Effects donc automatiquement ñu importer ci ni projet son bi nga xam ne moom lañ soxla ñu importer ko ñaar yëpp tamit ñu importer leen pour liggéey bi gën a yomb waaw son bi lañ soxla donc photo baa ngi nii son baa ngi nii donc ñu teg photo bi projet direct voilà ñu jël photo bi teg instant fi mu ne nii teg neen photo bi donc son bi tamit la ñu war a teg ñu teg son bi tamit suuf photo bi comme ni nga koy gisee nii tegle naa sama projet yëpp fi mu ne nii voilà fi mu ne nii liñ soxla ñëwagul liñ gën a soxla moom mooy point yi nga xam ne moom mooy daw mel ni audio bi loolu lañ gën a soxla pour def loolu da ngay créer benn new solide nga bàyyi couleur yi paramétrage yeneen jarul dugg donc couleur bi nga bàyyi solide bi nii donc nga cliquer ci solide bi ñëw ci effet yi soo neexate mën nga ñëw fii ci recherche bi nga recherche audio donc di nga gis ba tey automatiquement donc nga jël audio nga jël effet bi teg ko ci solide bi di nga gis ay point yu ndaw yu créé wu donc ba tey nii point yi mënagul def dara comme liñ soxla mënagul def dara ndax lan adapté guñ ko ak kii bi audio bi donc dañ koy jël def ko boole ko ak audio bi donc bu ko defee muy dox donc ñu changer couleur bi couleur bu blanc lañ soxla ak couleur kii bi image bi donc couleur blanc ak couleur image bi donc bu ñu xoolee ci ne effet bi commencé ni daw ñu xool perfect donc daanaka effet bi dox na instant bi nii ku bëgg yeneen paramétrage yaa ngi nii donc yeneen paramétrage yu soxaluñ ñu trop li ñu soxaloon moom mooy effet bii nii comme ni ngeen koy gisee nii daanaka effet bi moom mooy effet bi nga xam ne moom lañu am ci vidéo bi donc bu mbokk bu fekkee jariñu nga ci vidéo bi abonnel chaîne bi partager vidéo yi incha allah bu fekkente ne tam bëgg ngeen ñu def ay playlist yu ndaw ci After Effects ak Photoshop ak yeneen yu demee noonu defal sa commentaire wax ñu ko incha allah dinañ jug ci loolu bu soobee yàlla salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh